mbas bi ni ma ko dundee comme ni ko ñëpp dundee rek tiis naqar ñi ci ñàkk seen liggéey ñi ci ñàkk seen bakkan. ñaari cas yu ma ci amoon kenn ki faj nañ ko bu mu wër dalal jàmm la nekkoon ñu faj ko bu mu wër kenn ki nangul woon dem hôpital te jëlu woon vaccin moom yàlla def lu gën dafa mucc a wàññeeku. waaw sama proche bu ma père de cas communautaire la dafa doon bañ ko waxee dafa doon faju wolof nangul dem hôpital fin bi bu mu sonnee la dem hôpital yàlla jëlee ko fa. ay 10-12 jours yooyu parce que moom ca bu mu demee hôpital buñ ko waxee dafa nekk ca kër ga ne garabu wolof bi lay cël léegi nangu ko woon sax jaxase ak garabu tubaab bi léegi ci la nekk bu mu affaiblir bu baax bañ koy yóbbaat daal bu mu demee yàggatu fa yàlla def lu gën. conseil yu ma mën a joxe en tant que acteur communautaire mooy vaccination nañ dem vacciner wu ci vaccination bi rek moo fi mën a jëlee feebar yi fi nekkoon yépp vaccination moo leen fi jëlee feebaru xale yi ay ngas yooyu yëpp déggatuñu ko fi parce que vaccination bi daf fee ne dañ leen di vacciner moo ko fi jëlee ak ñuy respecter mesures barrières yi ndaje yi mbooloo yi nañ ko éviter